serigne fallou mo lay fay serigne bi ñaanal ñu serigne bi ñaanal ñu cheikh abdou karim mbacke makarim al akhlaq amin la ilaha dundal tewe la ilaha serigne bi ñaanal ñu serigne bi ñaanal ñu cheikh abdou karim mbacke makarim al akhlaq amin la ilaha dundal tewe nañ ko yëkëti bu lu ñu yëkëti bum la suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya karim bayu serigne baraka stawalo bay karim